sant rek ci war sant rek lañ ci def ci ne war la te maanaam ni ngeen ko bàyyi xel xalaate ba xamee ko noonu bàyyee ko ne façon bi def ci itti jooju loolu moom alhamdulilah bismillah auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ci ndigalul sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Mountakha mi toog ñëpp ñaan yàlla fi sunu borom gën ko fay bàyyi ak wér ak sagoom moom taxawu liggéey bi ñu ànd koog moom ba li ci yéene mu mottali ko mooy yéene kàddu yi ci jataayu kilifa yi toog nag ñoo ŋànk daayiratu Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoom lay liggéeyloo ca Touba muy jumaa ja ak lu ci aju ne lu ci aju nag bokk na ca morgo bu mag ba bokk na ca barab ya mu barab yu njëkk yi di Husnul Maab ak barab yu mujj yi di Baqiya ak lépp loo xam ne mooy xoromi jumaa ja la koy sàmm day tax ñu ba def ci orma ja ca war ak sell ga ca war ba mu dëppoog barab ba ñoom ñii la koy liggéeyloo ñoom it ñu di def yitte ja ca mbar jëpp fuñ ci toll it ñëw leeral ko fañ toll lañ ca weesu sàkku ndigal ca la ca kanam xalaat yi ñu ci am delloo ko ci sëñ bi waaye alhamdulilah am nañ ci tawfeex ndax xalaat bi ñu mas a wax sëñ bi rafetlu na xalaat jooja bisimilah rek leen ci wax ñaanal leen ci loolu moo tax waral jataay bii ñu defaat tey jataay bi nag leeral nañ sëñ bi fi ñu weesu wax nañ ko xalaat yi ci kanam nag ji ci njëkk mi ngi delluwaat ci lépp ci lislaam lépp delluwaat ci diine te tënk ba tey mi ngi jëm ci wàllu can gi ñu war a can soxna soo xam ne dañ koy labat ngir war ko booleeg borom këram can googu ñu gis ci mbindi sëriñ bi ak ci ndigalam ak ci ndéngaanem ay jamonoom mu digle woon ci 2 téeméer mag ña doon ko def 2 téeméer yi ba àgg ci ay jamono sëriñ Fàllu ak jox ay ndigal ñim doon taxawuloo wàllu diine ja ñu def seen i gëstu def seen i xayma ba la 2 téeméer manoon ba ko sëriñ bi santaane jamono sëriñ Fàllu yooyu 3 junni moo man loola sëriñ Fàllu joxe woon 3 junni yee nan nañu joxe can gi 3 junni yi ñu demaat ba jamono yi ñoom ñii ñu gëstuwaat seen i gëstu ba gis ne la 3 junni manoon ba ko sëriñ Fàllu digle 5 junni moo ko man fi mu ne ak 2 téeméer biñ ko leeralee sëriñ bi ne kon kàddu yooyu dañ ko yëkkati jullit yëpp ko bokk ndax loolu mbirum lislaam la lislaam lu ñu ci wax jullit yëpp lañ koy boole moom kàddoom bu koy yëkkati lislaam ma koy tax a jóg ni ki nga xam ne sëriñ Tuubaa taxaw lislaam rek ko taxaw na jóg kon sëriñ bi lu muy yëkkati lu nekk taxaw lislaam mooy tax loolaa jóg laabiire ga cay nekk jullit ñëpp la koy yéenee laabiire kon lii mu wax da ko sant jullit ñi ngir doxinu lislaam gën a mën a sell gën a rafet ginnaaw ak caan itam dimbale soxna sa ñuy yóbbu mu am lu mu dimbali ko fa mu jëm bokk na ci la tax lislaam di ko santaane kon itam ñu xool ne soxna si lii buñ ko joxee dana ko dimbale fa mu jëm dana tolloog lañ santaane woon loolu moo tax sëriñ bi nañ yëkkati war kàddu yi leeral ñëpp ne loolu ñii biñ ko waxee jubóo na ci ak ñoom ànd na ci ak ñoom kon mi ngi joxe ndigal li te ndigal lépp ndigalu lislaam la ndigalu taxawu lislaam la ndigalu rafetal doxin rek la loolu la sëriñ bi waxoon nañu wax leen waaw